leen ak jàmm ci xibaar ñu wax ci lu soxal conférence de presse bi nga xam ne coalition Sonko 2024 nag ñu ngi ko doon amal loole nag ñu amal ko nag ni ki ni démb ngir rek wax ci lu soxal tolluwaay réew mi rawat na ci wàllum politique ak élection palum njiitum réew yi ñu dëgmal ni ki ñaar fukki fan ak juróom ci weeru février atum 2024 lu soxal nag mbirum Ousmane Sonko ci noonu nag ñoom bokk na rek ca la ñuy sàkku ngir dossier Ousmane Sonko gile ñu daal di ko càmbaraat waaye tam xoolaat bu baax anam gi nga xam ne moom la ñuy waxee ne dossier ba dafa am manqué loole nag bokk na ci la nga xam ne moom moo tax rek ñu daal di janoo ak taskatu xibaar yi waaye nag bu ñu sukkandikoo ci candidat bi di Habib Sy moom nag bokk na ca la mu sàkku ngir rek ñu delloowaat kii di Ousmane Sonko ak yelleefam bi nga xam ne dañ ko salfaañe daal di ko xañ nag moom loolee lay sàkku ngir ñu delloowaat ko waaye tamit na mu gën a gaawee laata rek ñuy jublu ci élection palum njiitum réew yi ñu dégmal ndax nee na li nga xam ne ñoo ngi koy amal ab njuuj njaaj kese lañ ci jublu waaye nag dara taxu leen ko def ñu wéyandi xibaar yi wax ci lu soxal mbirum kii di Aminata Touré Mimi gannaaw nag ñu ko rekale ni ki ni démb ci mottali ga nga xam ne moom la ñu ko laajoon ngir rek mu indi ko moom nag daal dina janoo ak taskatu xibaar yi fësal rek xam ne loole ab règlement de compte rek lañ leen éliminé moo ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko waaye nag du ñu bàyyi benn yoon kii di Macky Sall nag am lu ko neex dinañu xeex ba daal di dem fa nga xam ne fa la mbaxana doonee benn ngir rek ñu mën a àtte mbir mi nu mel waaye nag nee na dañoo xam le ne moom ay parrainage am motut waaye nee na loolee nag amut ndax nag moom nee na motal na ndax boo jëlee 10 000 et quelques yi nga xam ne dañu ko parrainel ca Saint-Louis te ñu ne moom nag parrainage yooyee doyut moom Aminata Touré nag xam le na ne liggéey bi moom amal nañu ko waaye Macky Sall rek moom moo leen bëgg a éliminer moo tax rek mu amal mbir mu nu mel di leen di jaajëfal bu baax te di leen di wax ngeen abonné ci suñu chaîne Info 2S TV ngir ngeen di wéy di am suñuy xibaar.